man ñëw naa fii. ci plateau bi fii ma toog ma ne diw ak diw muy Abdou Aziz Faye. ak Mansour Faye. waaw nekk rakki Bassirou Diomaye Faye. ma ne leen yéen a ngi ci ay complot yoo xam ne. maanaam ci kaw Ousmane Sonko ngeen ko jëmee. daanaka rek xaw ngeen a toll fa Macky Sall tolloon. ci mbirum Adji Sarr ba mu koy créer fa mu tolloon tollu ngeen fa. waaye loolu ngeen génn ci moo gën. jàpp naa ne nag am na lu génn lu nuroog li ma doon wax. waaye man ñi ma doon waxal. xam nañu ne xam nañ li ma leen di wax ñoom. xam nañ ko waaw xam nañ ko ñun ñi man mi wax ak ñoom ñi may waxal. xam nañ li may wax. xëy na li génn nuroo naag la ma doon wax. waaye ñoom xam nañ ni wirgil ci li tax may wax. génnut loolu génnul benn baat génnu ci. kenn foru ko léegi nag ñoom li ñu war a xam mooy ndegam nit ñi lii lañ jot. waaw maanaam dëkk bi ne kur. li xew dëgg bu ko sénégalais yi xamee du baax ci ñoom ñooñu. du baax ci ñoom. waaw dootu baax ci ñoom. waaw kon dafa am lu gën a grave. man li ma doon wax lu bokkut ak yii. ah bon waaw léegi nag ñoom. liñ ci war a jànge mooy. waaw Ousmane Sonko moo leen ëpp bopp. moo leen ëpp bopp. waaw du nit ku ñuy kompaloo. loolu la yàlla dogal. espace buñ ko kompaloo moo amatul. amu fi. waaw amu fi parce que ñetti nit ñoo dajale na kaay leen kompaloo. waaw bu ñaar ña nekkut Sonko kenn ko Sonko la. bu ne laa waaw nan kompaloo. bu génnee ci lu ko yàq lay jëm. waaw am na fii ñoo xam ne dañoo am seen jabar. waaw bokk ak jabar ci mbalaan mi di sàngu. te jabar ci Sonko la te du la ko wax. waaw bu ko defee loo fanaanee wax Sonko bu xëyee di jéem a xool li noo def ba li nga wax du am. ok bari na fi. waaw waaw moo tax comme xàmmeetu leen Sonko ndax Sonko ci xol yi la ne. waaw ni wut ci xaru kanam yi. te ñi ko bëgg ñu ci bëree seen position. moo tax mënunoo wax. waaw waaye. da ngeen di xam ne nag waa ji nekkatul ku ñuy kompaloo. waaw nekkatu ko. ku ko kompaloo. bu jàll fa nga koy waxee. boo jógee da ngay mujj kenn ku ne mere sa morom naan diwa ko war a wax ak diwa ko war a wax ndegam loolu la nag. bàyyi leen kompaloo Sonko. ok te yam ak moom ci politique. politique nag moom démocratie ko maye. bu leen neexee ngeen ne Diomaye gëmatul Sonko daa am parti boppam. ngeen ñëw cëppal sénégalais yi bu sénégalais yi cëppee. ngeen dem ak moom. waaw nu ànd ak yéen. waaw su ngeen ko mënoo leen a fexe ba wax sénégalais yi ban bàyyi Sonko. ngeen nangu li yàlla dogal xam ne yàlla sénégalais yi Sonko leen bëgg. ndax it nag fii ne kenn moomul réew mi politique dafa vierge. waaw bu nit ñëwoon wax lu gën li Sonkoy wax gën Sonko ci sunuy bët ba mu leer ñu. nu bàyyi Sonko topp la. waaye nag loolu la amut. ku mën a wax li gën li Sonkoy wax ak ku gën Sonko moo fi amut. moo tax nit ñi mënunoo bàyyi Sonko. ok ndax Sénégal sunu doom ju jigéen la. kenn du yor sa doom ju jigéen dem ba toll ci maye ko. ku baax. bëgg xale bi bëgg ko mu mën koo yor. ñëw taxaw ku baaxut bëggut xale bi bëggut ko. mu ne la dàqal ki xale bi bëgg tam mën koo yor nga jox ma ko. nga ciy xalaat bëggoo sa doom. looloo am ci réew mi nag. mooy ñii laaj réew mi di ko xëccoog Sonko ñëpp. xam nañ ne Sonko leen gën fuuf. gën leen ci réew mi te réew mi Sonko leen bëgg. ñu ne léegi kii réew mi bëgg ñi tam bëgg réew mi bu leen ko may. may leen ma ko dañoo jàpp ne bëgguñ Sénégal rek waaye bëgg nañ Sénégal niñ bëgg suñuy doom. kenn du leen jox réew mi Sonko lañ koy jox. d'accord loolu mooy affaire bi. bu dee nag affaire comme day xadi tudd nga ko ci tamit. man danaa ci am lenn lu may wax rek. mooy affaire ay 60 millions lañ ko jox ak 50 millions. ku ne naan alhamdu njaay mampaate nangam du loolu. Sénégalais yi dañ dul déglu wax. nday xadi ni mu jëlee 50 millions yi man mampaate nit ku ma xam la maa ngi moom ay ànd. waaw sama nit la. dégg nga ni mu jëlee 50 millions yi ci mampaate. su fa soxla woon 200 millions bu fa nekku tit. danañ ko jox. mooy saa njóogu ma toog ba 2 heures du matin. ma woo la. saa dama laa soxla. waaw nga génn naa damaa tëdd demal la dimbali ma rek génn maa ngi ñëw. xam nga mosuma la koo def. waaw nga génn ñëw taxaw. ak ni nga jàppee ne damaa sérieux. nga ñëw rek man bicc bët yi hii jaari jooy. ne la jaayal ma sama oto bi ndax bu subaa ma torox. waaw ah. yoroo ko de. waaw mooy mampaate. mu ne lii de sérieux na. allo alhamdu. mampaate ak alhamdu am nañ 25 ans man miinu ma alhamdu mais xam naa mampaate. waaw mu téléphoné alhamdu génnal alhamdu day tiit. parce que mampaate mosulaa woo guddi. nga ne ko tëdd naa mu ne génnal nga ànd ak sa jabar sol sab jàllaa bi génn. ñëw taxaw mu ne la kii de bu nangam am bu subaa bu nangam amul mu torox.
alhamdu même bu ko mënut waaw yor yëfi jàmbur sax dana ko ko jox parce que niñ ko laaja la waaw dafa am loo xam ne du laaj maanaam sol sa mbubb ñëw ci soxna bu ne ko soxna bu may ma 5 millions bokkut ak ma ñëw bureau soxna bu di jooy di xalan ko ne ko bu amul ma dee waaw am na loo xam ne Ndey Xadi du ko wax maam Paate mu bañ ba noppi tëddaat néegam di nelaw munu ko loolu moo tax xaalis bi génn waaye du ay neexalaate ay lu ma xamut Ndey Xadi nag bu fekkee laaj gi mu ko laaj waaw aqullaahi taala loolu mu doon laaj noonu la demee xayrun bu fekkee nag daf koo laaj ci loo xamante ne nag tegu ko ci dëgg loolu baaxul dafa am lu ñuy wax liquidité maanaam sama professeur Aliou Diouf loolu la may jàngal liquidité ak solvabilité sooy bu liquidité mën naa am ku la laajoon 100 millions euro mais solvable nga ci 300 millions boo ne woon suba bu ma amul 300 millions torox di nga ko am loolu mooy solvabilité Ndey Xadi bu bëggoon 1 milliard waaw tamit dëgg da koy am parce que crédibilité may na ko loolu waaw mais liquidité nag mën naa bañ a yor dara léegi nag bul soxla liquidité mukk ba jël sa crédibilité di ko def liquidité soo paree da nga ko soxlawaat doo ko am loolu mooy affaire bi c'est vrai kon bu kenn jàpp ne da nañ xam ne tamit ñi nekk ci kër yi waaw nga xam ne alxuraan lañ mën a jàng di jàngal Sonko ay kaamin bu ñu la ko waxoon doo ko gëm li ñuy daj ci Sonko ñooñu loolu lañ man am na ñoo xam ne wax lañ man saa njóogoo ngi nii bis bu set mu seen fen wu jëm ci kaw Sonko mu taxaw di ko défendre te dara jëriñu ko jublu ci dara loolu nga man am na koo xam ne joxe boppam dem kaso la man am na koo xam ne nag saa njóogo xaalis la yor waaw mënta ñëw ci micro yi mënta jàng alxuraan mënut dara waaye xaalis la yor waaw bëgg Sonko di patriote waaw bu gisee ne lii lu enragé Sonko la bu doon 100 millions mën na koo def te kenn du ko yëg c'est vrai loolu la nit ñi xamut moo tax kii yéemu naan 60 millions kooku mi ngi defal Sonko lim man bu amoon 60 millions def ko kee itam 60 millions la am def na ko waaw man am naa sama booy yoo xam ne nii li ñuy daj ci Sonko man boo yooyu jàppale yàgg nañ maa jox xaalis sax may jàppale Ndey Xadi ñi te billaay xamuñu Sonko xamu leen bis bi ñu faloo man temps yooyu ma jekk-jekk man leen yéen nag li ngeen daj ci combat bii waaw mat na milliard ñu ne waa mbari na de ma ne leen damaa bëgg ma fex ngeen est-ce que wurul maa fexe ngeen gis Sonko xamal la ma booy bi laaj luñ koy doyee ba yàgg mu ne xanaa ñu dem fatawoo ak moom xam nga ñooñu moom lijjantiwuñ Sonko te pourtant billaahi bu combat jotee dañuy génn ci te yor nañ alal ju bari te jëlewuñ ko ci politique dañoo yàgg a liggéey mais combat day jot ñu takk masque taxaw ci tali bii di xeex billaahi wallaahi kon maanaam bu leen gis dara nit def ko ci Sonko ba mu yéem leen Ndey Xadi nag patriote yi say bokk lañ sa lépp lañ supporté nañ lépp su fekkee yaa ngi bëgg Sonko yaa ngi ànd ak ñun supporté wuñ dara bu fekkee nekkatoog Sonko c'est vrai yow nag yaay fexe ba lu wax ji bari rek sa fidélité ci Sonko bu mu la rëcc waaw bu la rëccul rek après coow yi yëpp day jàll leneen ñëw d'accord macha allah am na solo Cheikh Bara waaw li nga wax moom lu am solo la loolu moom macha allah defe naa ni dana ko dégg bu baax a xam nga lii dafa xaw a yàq sax conférence de presse bi gouvernement bi def waaw takk parce def na que conférence gouvernement bi man Sonko ak Birame Souleye war naa leen a laaj fu ñuy jële xaalis waaw ñoom bu ma lijjantee alhamdu Njaay ba pare bu ma mampaade joxee numéro alhamdu ma lijjanti ko comme gars yi numéro alhamdu la ñuy laaj Sonko ak Birame Souleye war na wax nit ñi dara parce que France dafa am problème ci guerre bi waaw Nigéria am na problème Côte d'Ivoire am na problème mu courant ndax guerre bi waaw soo ñëwee Amérique am na problème ndax guerre bi Mauritanie gii décrété nañ ne oto dootu daw à partir de minuit parce que bu oto yi daw di daw heure yëpp li fa nekk ci réserve gasoil wala essence mënatut a servir réew ma mais Sénégal yëguñu guerre bi waaw prix yi yokkut prix essence yokku yow yëgoo ko guerre bi daal yow maanaam commando bàyyi nga yéege ne guerre am na mais ci suñu dunduñ moom ñun yëguñu guerre loolu nag wax dëgg yàlla lu États-Unis mënut waaw France mënu ko Côte d'Ivoire mënu ko Nigéria mënu ko mais Sonko Birame Souleye noonu def ba réussir affaire bi ah yàlla baax na yàlla nañu yàlla doole suturaal ñoom it war nañoo wax de guerre bi gaaw a jeex ak jàmm ak guerre bi salaam jeex nañ ko ñaan ci daaka ji waaw nañ yàlla ko jeexal ko léegi yàlla jeexal ko Trump dindi blocusam boobu parce que fi mu toll nii jàpp naa ni moo indi jafe-jafe Cheikh Bara nag tooñ du gàllaaj parce que wax dëgg fa yàlla Mor Sarr mënut di jaay papaay nga ñëw naan day jaay ko xam nga loolu aussi tamit jàpp naa ni tooñ la goo xamante ni tooñ gu rëy la waaw fi mu toll nii
ci xëy nga nit ñaan ko Mor Koko nga ko fa indil fi mu doon nee na Mor Papaye la. sorti Mor Sarr bi Cheikh Bara. ci point yi nga xamante ne bii tuddoon nga ko. point bu ci nekk ñëw na. ñu bari titre nañ ne Mor daf la confirmer yow sentir nga ni Mor daf la confirmer si dafa dëggal say wax wa ilaa ni mu ñëwee daal di tontu noo jàngatee tontu gi. ak lan moo ko war a pousser ba mu ñëw di tontu. waaw bu ma amoon jot sax damay def spécial Mor Sarr. spécial Mor Sarr. waaw parce que Mor. ñu bari ñu ngi may wax yaay may bës Mor mayu ma ko bës. Mor kilifa la ci réew mi na ngeen ko xam. ndax nu mu tuddati sans collègue xaw ma yoroon ca jamono yi Senghor. waaw bureau booba. waaw Mor Sarr fa ne. lii le sans collègue yoroon moom la Mor yor. waaw moom bureau sans collègue la Mor Sarr yor. ci président bureau bi Mahmoud Saleh yoroon. nii fa mu doon xëy. waaw foofa la Mor ne de. fa la Mor ne. waaw fa lay xëy. ak Pape Samba Mbuub ñoom bureau boobu nga xam ne moom ñi gën a jege ñoo fay ne. bureau boobu nag ku ko yor. ci réew mi dañ laa war a xàmmee. ndax booy wax président yow waxoo président mooy wax. président mooy wax. waaw ok parce que da nga koo jege ba mu ëpp. dégg léegi nag kon kooku mënoo koo ignorer naan ay lu ma xamul. waaw. damay tooñ ma naan ittafaxnaa fi kulli shay'in fil bayti wal burwet. fil bayti wal burwet. waaw waaye maa daa nu mu ko waxati sax fii koko wa papaaya. koko wa papaaya. maanaam Mor daal génnam bi moom maanaam dëppoo nañ ci lépp maa ngi moom. waaw ci wàllu kër ga. waaw wàllu xaalis bi muy séddale. waaw wàllu ceeb yi muy joxe don yi. waaw dëppoo nañ sax ba yegg ci bureet bi. bureet waaw dëppoo nañ ne maanaam doon na puus bureet bi. waaw waaye fi nu amee problème maa ngi moom te nee na dama ko fenal ndax du ma jullit. waaw kon Mor danaa la jéggulu ndax ma nekk jullit. waaw mooy affaire bi man maa juum du woon koko. waaye papaaya la. papaaya waaw kon léegi jullit laa. waaw bureetu papaaya. waaw di wax nag booy yi nga xam ne ñi ngi bind Mor koko ci Facebook bi koko ci bindati Mor koko da nga koo diffamé waaw dee leen bind Mor papaaya. Mor papaaya waaw bind leen Mor papaaya. waaw Mor nag. waaw li tax ma koy tontu ñett la. benn bu njëkk bi mooy dafa mel ne dafa gis Diomaye di jéem a coup d'état Ousmane Sonko ci wàllu parti bi. muy jéem a coup d'état Sonko ca njagañaaw. parce que parti boo xam ne daa am borom amub leader. waaw waxagut. nga dem wut xaw ma foo jaar ak gaañi. loo leen jox bañ na la def nañ la candidat nga toog ci télé bi naan maay candidat Pastef njagañaaw. loolu da ngay coup d'état Sonko. su fekkee da ngaa bëgg a nekk candidat da ngay dem ci Sonko nga ne ko damaa bëgg a nekk candidat njagañaaw. jaar fi nga war a jaar bu la ko Sonko joxee nga doon ko. waaye loolu dafa am lu mu ñuy wan mooy moom Mor xam na ne njagañaaw. Sonko lan àndal. waaw fii de toog na ba jóg nanguwut a waxee coalition Diomaye. parce que xam na ne bu dee coalition Diomaye. bu teneen jëlee wàllam Sonko jël wàllam moom du am ñaari xob. xam na ne njagañaaw la fa nekk ko su néew. waaw maanaam Sonko lan topp. ok ndax Diomaye mën a soppi ko ak Mor Sarr waaye waa njagañaaw duñ soppi ko ay gor lañ. man ñi ngi may woo téléphone fan yi may wax ci njagañaaw ñi ngi may woo ay gor pire fa dëkk ay jàmbaar. dégg nga duñ topp waa ji ci lii muy def de te ba élection yi. moo tax Mor nangu wut a waxi coalition Diomaye. couleuram yi wert la jël ne man Sonko laa àndal. waaye bu gañee nag Diomaye a gañee loolu la bëgg a def waaye duñ ko nangu nun Mor coalition Diomaye nga fa représenté. waaw loolu benn la. waaw ñaareel bi ci des mooy Mor dafa honnête na dinaa ko nangul sama digganteeg yàlla. honnête na waaw da ngay am nit ñoo xam ne tàmmuñ fen waaw tàmmuñ tappale. waaye da nga gis imam joo xam ne wala benn borom xam-xam wala ku dëkk ci koñ baax lool. ba am 60 ans ñi may ko ndaw su rafet. waaw ndaw si mën naa dem ba koy diwloo xeesal gis naa ko. waaw di ko solloo yeneen yoo xam ne imam bi de soppiku na léegi. waaw fekk daa gis lu ko jaral. lu ko jaral soppiku la gis. dégg nga ban imaam la boobu. non gis naa koo xam ne nii ku baax la woon. bi mu demee ba takk soxna su ndaw da doo mujj di rocc kanam gi di leeral di defar sikkim bi ba mu ndaw. pour bëgg a waaw ma ne imaam bonut daa gis lu ko jaral. waaw daa yor daa déedéet bonut daa gis lu ko jaral. daa gis lu ko jaral soppiku du soppi. waaw Mor bonut. waaw maanaam Mor daa yaakaar ne romb pale bi di nuyoo rëy na ci moom. ñu ubbil ko fu pale ab bureau jox ko. waaw loolu nag moom da koo jaral mbooleem na honnêteté gi nekkoon ci moom mu jaay ko pour mën a jot privilège yi mu nekk. fii ne Mor bonut Diomaye bonut. waaye liñ gis moo leen jaral. soppiku nu soppiku. ok fii ne Mor lii Diomaye di def Sonko. waaw bu doon ba Diomaye faloogut benn bu ko ci Diomaye def mu poñe ko. ne ko nan dem nga jéggalu ji Sonko lii waru la.
ok te mi ngi koy gis xam na ne lii jomaay di def du dëgg. waaw du yoon. waaw mi ngi tooñ Sonko. waaye ñemewu ko koo wax ba noppi toog ci télé bi di ko jéem a cautionné. kon Mor dëgg la ku baax nga ko honnête nga waaye nguur dalaa jaral nga jaay sa honnêteté. ok di cautionné ay wor. ay tappale yoo xam ne xam nga ko xam naa ko Sénégal gépp xam nañ ko. waaye dalaa jaral. léegi nag lu la jaral nag lu Thione Seck na bu la ko jaralee jëlal. dégg nga affaire bi loolu la. léegi nag li ci amaat solo mooy def ne ma yaa ngi yàq loo xam ne. waaw soo xamoon li muy jariñ. doo ko def. waaw mooy da ngay yàq état di woote loo xam ne bu la ci nit ñi fekk see rek du baax. waaw man état nee na man président laa respecté wut moom laa yàq moo tax man maanaam mu ngi may conseillé ma bàyyi loolu. waaye moom ak jomaay li ñuy yàq lu mu doon moom. ñoom ak humanité la ñuy daaneel maanaam nite kóolute lañ tër ci penc rey ko mooy ku ànd ak nit fukki at. waaw tudde ko doom. tudde ndeyam doom ngeen dem ba ne wóoloo nañ ko kii ay xarit lañ nga xëy suba bu jomaay waree Sonko li ñuy wax mooy kon ku wóolu woon nit yaa 10 ans. di nga firiwaat kóllëre gi tàmbalee xalaat. waaw maanaam kóllëre ak wóolute la jomaay tër ci penc mi rendi ko. waaw loolu nag lan lay jur mooy réew moo xam ne kenn du wóolu sa morom am réew bu kenn wóoluwut nit mais nu ñuy liggéeyee. nu ñuy doxalee réew ma. jomaay loolu la indi ci réew. te li koy firndeel mooy amul benn sëriñ tey buy toog ci penc. waaw ne jomaay fay na ko sama taalibe yëpp roy benn sëriñ du ko wax. benn chef de entreprise du toog dajalee employé am ne leen sama employé yëpp roy leen jomaay. kenn ñemewu ko wax na ko kenn wax. benn bàyyi du dajale ay doomam ne leen toppandoo leen jomaay. kon Mor man li may yàq nee nga état la waaye yéen li ngeen di yàq mooy humanité dund gi ngeen di yàq. kon ni nga ma ñaanee ma dellu si waat ci respecté institution bi ñuy wax président de la république. maa ngi leen di ñaan ngeen respecté doomu aadama yi nga xam ne bu ngeen defee li ngeen def nit dootu wóolu nit ci Sénégal. waaw. nañ ko kon maa ngi leen di ñaan nga dellu si ci loolu. li ci des te jomaay ku waroon a sant yàlla la. parce que nguur aas bi ko jomaay jote ku ko ci jot. waaw da nga koo doon baa nga jël fetal nangu. waaye aas bi ko jomaay am. nga jël ko ci démocratiquement. loolu musta am. yàlla may na ko jomaay. nguur goo xam ne dangaa jël nguur Macky Sall de ku ko ne woon lim daj ci nguur. waaw ku ko ne woon nit dina jël nguur ci Sénégal te du ci ñàkk 1000 francs. waaw jomaay ba ci yére yi mu doon sol di campagne waa Pastef ko defar jox. waaw grand mbubb bu weex bi mu sol. waaw dem di wate ji. mook soxnaam. waaw patriote ko ñëw jox. maanaam ñàkkul 1000 francs ci nguuram. waaw joxewul caution. waaw amul parti. mësta mitin. mësta def dara maanaam jàkkaarloog sénégalais yi ne leen bëgg naa réew mi sax mësu koo def loolu ko waxoon Macky Sall mu ne loolu mënta ne. te yàlla defal na ko jomaay. kon jomaay mooy ki waroon a delloo njukkal yàlla. ci jëmmam waaye dafa mel ne dafa wóoluwul yàlla. ci nguur gi dafa bëgg nguur gi ba wóoluwul ci sax suñu borom tabaaraka wa taala. waaw mooy lam ne woon pexe indiwuma fi. te pexe du ma fi bàyyi dafa war a loolu la waroon a gëm rek te dem. kon suñu borom. dana ko delloo njukkal waaye moom delloowul njukkal yàlla. moo tax boo man jàpp naa ne bu amee kenn ko yàlla mere jomaay lay tudd. waaw parce que lim ko defal mosu ko defal mel ni ñindeef ci kaw suuf. jomaay di ko fayee lii mu koy fayee. waaye nag yàlla ngi xool mi ngi fekke ab arbitre la. waaw bu suuflee rek taxaw leen dana wax li xew. kon yàlla léegi mu suufle na sax. léegi nag foofu dafa am lu suufle na li tax ma ne suufle na mooy. waaw damaa gis waa école Daaru Muxti. waaw école maam Thierno Ibra Faty xaw ma. waaw ci sax mbaaw. jomaay dalal leen. ñu andil ko photo maam Thierno Ibra Faty. maa ngi ñaan kii dana ko dugal. Moodu dana ko gis ci internet bi waaw mu jox ko photo kii di maam Thierno Ibrahima Faty kooku toog. Thierno Ibra Faty moomu. waaw Macky Sall nekk na ci palais bi ba jóge fi fàttalikuwuma fu ñu ko joxe photom. Ablaye Wade nekk na fi ba jóge fi fàttalikuwuma fu ñu ko joxe Ablaye Wade. waaw Abdou Diouf gisuma ko jox. waaw jomaay yi ñëw toog ay xale ñëw indil la photo maam Thierno Ibrahima Faty. misaal la lisaanu xaal li ko tasawuf di wax lisaanu xaal. loolu la. misaal sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi. danoo dox ba yàgg. mu seen ay gone. yu pël mu woote kenn ñëw mu ne indi leen mu ne nañ leen may ndox. waaw ñu wutal leen ndox ba yegsi gone ga di dem mu ne nu laajal leen ma ko nu mu tudd ñu ne ko noo tudd mu ne njéemee. ñu ne nu mu sant mu ne baax sëñ Tuubaa ne baax na kon nee na gone gi nee na jéem baax sunu mbir mii nuy dem jéem baax. waaw maanaam gone googu jox sëñ Tuubaa ndox mi. dafa wax sëñ Tuubaa ci lisaano xaal ne ko dañuy jéem rek baax. waaye photo wii nu jox jomaay. dafa wax ak jomaay ci guddi yi jomaay toll. ci nan la ndax jomaay bu xëyee. nguur da ko naan neex naa téye ma
loo ci def loo ma jënde jar naa ko. waaw su guddee ngorom ba tëdd ngorom naan ko Diomaye tee ngaa bañ a def lii séréer nga xamoo lii sa lii du yow tee ngaa rancé wu waat ci Sonko te bañ a def lii nga bëgg a def lii dina ñaaw de. maanaam bu xëyee nguur ne ko neex naa téye ma bu guddee ngor ne ko neex naa téye ma xamul nu muy def. ñu indil ko photo Thierno Ibra Faty. Thierno Ibra Faty nag. daa nuroog Diomaye mbir. ah bon waaw ci naka. ndax. waaw day rakki sëñ Touba. waaw topp sëñ Touba yar ko. di ko jàngal di ko yar ànd ak moom. sëñ Touba di dox ba ngànt dab ko. waaw loo xam ne mënatut a yar mënatut a jàngale. waaw mu ne gees ci mbooloo mi xool rakkam. ne ko dénk naa la yoon wi. dénk naa la sama njaboot maa ngi dem. waaw Sonko dafa yor parti. di dox ba ngànt dab ko. mënatut a doxal parti bi. waaw mu ne gees rakkam. ne ko dénk naa la parti bi dénk naa la projet bi. daal di dem. waaw Thierno mii ñu ko jox nag Diomaye dama bëgg boo noppee loolu Omar Bamba Diop naan xam Thierno jot na Diomaye yow moom xam Thierno ci yow dong la jot moom. xamal kan mooy Thierno rek di nga am yoon. waaw parce que Thierno mii ñu ko jox maanaam bu amee kenn nit ci àddina. waaw kuy symboliser fidélité. maanaam kóllëre. ak fit. waaw maanaam Thierno la. te maanaam fidélité gi dinaa ko joxe ci ñaari mbir yu mu def. fit wi dinaa ko waxe ci ñaari mbir. aywa fit wi mooy sëñ Touba dañ ko ne ñëwal wuy ji Ndar. kaay wuyu tubaab. waaw jamono yii nga xam ne moom booba indépendance amagu fi kaay wuyu tubaab mooy kaay dem bàmmeel daanaka benn la. biñ nee sëñ Touba kaay wuyu tubaab mooy musiba mi gën a rëy. ci àddina waaw sëñ Touba dana Thierno demal xoolal. ba muy dem ànd ak kenn dem seetal sëñ Touba mbir mi delsi te tubaab bi booba la ne kii ñëw di fullaam ju bari ji ndegam rakk dong la bu mag ñëwee xam naa ne dana ko fi kon waaj leen ko. ndax fulla jum fa wane. ba mu dellusee kon fit a ngi noonu. waaw sëñ Touba daan ne ko kon comme nag maay dem. waaw toogal doxal mbir mi. waaye foofu li lay wan ne Thierno borom fit la mooy li sëñ Touba doon def ba tubaab bi wolu ko. waaw ndax sëñ Touba xeexut xëccoowut suuf xëccoowut dara. waaw yor yi donga di leen jàngal yor mbooloo mi loolu donga la joteeg tubaab bi. waaw même loolu sëñ Touba doon def bañ ne ko kaay wuy ji buur. maanaam moom la dénkaat Thierno ne ko def ko. Thierno toog di ko def xanaa fit a ngi noonu. waaw kon am na fit. loyauté mooy sëñ Touba bi muy dem ci géej gi ñetti doom la fi bàyyi. muy sëñ Moudou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Baara. Thierno moom itam am ñetti doomam muy ñoom sëñ Moudou Awa Balla ak sëñ Abib ñoom. mu daal di woo ñetti doom yooyu. ne ko Thierno dénk naa la ñii. na nga ma leen téyel. waaw booba way juru Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii di Serigne Bassirou. mi ngi war a toll ci ay weer yu néew mu gën a àddina. maanaam mi ngi nekk ci. maanaam ñi déggul wolof daa bari maanaam ci way juru mu jigéen. ci la war a jógee yu wàcc. àddina nga xam ne tuutee ci des sëñ Touba ne ko bu ñëwee di góor na mu ko tuddeel Mouhamadou Bassir. waaw daal di dem sëñ Touba moomu dem. yoonu murit maanaam sëñ Touba daan na ko mbooloo maa ngi nii dénk naa la ko. yoon waa ngi noonu doxalal Thierno. daal di dem yoonam. yoonu murit tey jii nit. mënta remarqué ne ñaari patron am na ci. maanaam fi sëñ Touba yemoon. waaw Thierno jël di doxal. ak fi Thierno yem sëñ Touba jël di doxal kenn mënu koo xàmmee. doo dox ci yoon yi bañ ne mukk ne lii Thierno ko ci yokk baa moo ko ci wàññi kon. bi sëñ Touba demee lim njëkk a def mooy respecter sëñ Touba philosophie yoon wi. waaw ba soppiwu ci dara. te pourtant day. li xel nangu woon. mooy sëñ Touba du ñëwaat. ndax sëñ Makka Birama Xaali. waaw Sidi Yandate yàlla. Balla Coket Lo. maanaam Samori Touré mën naa ko wàññi ba muy ñaar fukk ak lu topp. ab tubaab mësta jël nit ku ñuul yóbbu andiwaat amuñ jot gi sax kuñ mës a yóbbu doo delsi. moo tax bu ñu nee tubaab ba danaan sànki na ko rek lañ daan wax. waaw te li ciy firnde mooy mas na noo bindub leetar indi ko ne sëñ Touba génn na àddina. maam Thierno gëm ko. gëm ko. waaw gëm ne sëriñ bi jógee na fi damay bañ a guddal xista bi. ginnaaw bi la ñu doog a xam ne du dëgg. kon kooku mënoon logiquement li ñu jàppoon mooy sëñ bi du delsi. pourtant jéemut a soppi philosophie yoon wi. di ko taf ci boppam. da koo yor ni ko sëñ Touba yore woon ba bi sëñ Touba ñëwee. bi sëñ Touba duggaatee di doxal mënoo xam ba xam Thiernoy doxalam sëñ bee doxal. li gën a garaaw nag. fekk Diomaye sax di ko sàkku ci patriote yi. mooy dee leen ma wooyee président dee leen ma nàngam. yoonu murit ñi toppoon sëñ Touba ñëpp mel noonu Thierno lañ ciy sàllalu ba tey. waaw da ngay wax Cheikh Darou Assane Ndiaye sëñ Darou Assane Ndiaye sëñ Massamba Diop Sam sëñ Mandoumbe waaye Thierno moom Thierno rek lay dégg. te bi ko sëñ Touba defee sëriñu yoon wi. maanaam sëriñ gi sax sëñ Touba la ko bàyyee doon Thierno rek. am na ko ma ko waxoon mu ne ma Thierno sëriñ lay firi ma ne ko sëñ Thierno Diouf Lambaye Thierno la tudd waaye sëriñ Thierno ngay wax. waaw sëñ Thierno Galongal ah.
waaw kon Cerno yi des ci yoon wi sax Serigne Cerno. waaye mosoo dégg Serigne Cerno Ibra Faty mosoo ko dégg. kenn ku ñuy wooyee Serigne Cerno amut. mosuñu ko wax Serigne Cerno Cerno lay dégg. dégg nga kon moom humilité. ak philosophie bi sëñ Touba nekkoon. bi ko sëñ Touba joxee jéemu cee tourné dara ci boppam. kon Diomaye war naa jàng. waaw nit dénk la mbir nga téyel ko philosophie mbir ma. na ko jàng ci Cerno. loyauté bi ma wax mooy. waaw sëñ Touba bi mu fi jógee sëñ Muudu Moustapha sëñ Fallu mii. waaw ak sëñ Baara Mbakke sama turandoo. waaw danoo feebar. bi nu feebaree ba Cerno xaw a jaaxle. daa di lal ak sijaada ne yàlla. su fekkee doomi sama mag jii dañoo nar a dem. mu del si ma koy xooli bët naan ko dem nan. waaw wala ma koy bindi leetar naan ko sa doomee dem nan. jëlal sama ñetti doom yi ma am. te bàyyi fi ay doomam. yàlla suturaal ko. loola mujjul am. ci ñaan gim ñaan. kon loolu muy loyauté. waaw jël say njaboot sànq leen ngir sa njabootu mag. ngir dénkaan rek la. waaw bi loolu amee ñetti doom yëpp yu fi sëñ Touba bàyyi woon bind nañu kaamin. jox ko maam Thierno mu yóbbante ko sëñ Touba ca géej ca Gabon. kon ba tey taxawaay bi mu waroon a taxawu sëñ Touba ci gannaaw ci njaboot gi def na ko. yoonu murit ni ma la ko waxee fexe na bu kenn du ko wooyeeb sëriñ. fexe na ba philosophie ak xalaat yi sëñ Touba namoon ci yoon wi. doxal na ko. ba sëñ Touba delsi mu delloo ko yëfam arrière di ko toppaat. kon loyauté ngi noonu. waaye beneen loyauté première loyauté ngi noonu kon. deuxième loyauté mooy ndaw loolu di sëñ Muudu Moustapha nga xam ne Ceernoo ko jàngal. waaw ba mokkal alxuraan defal ko lépp bi sëñ Touba demee maanaam maam Ceerno daa ñëwaat jébbalu ci sëñ Muudu Moustapha di ko topp. kon loyauté ngi noonu. waaw waaye nag nan xool ba xam nit ñi dénk la dara. nga détourné ko. di ci jéem a wane sa bopp ak di ko jéem a téye. day maye. wala ñu dénk la dara nga téye ko. ba ka la ko joxoon ñëw nga delloo ko tuddus gor. lan lay maye. Ceerno bu doon topp sëñ toppe. ndax moo ko sëñ Touba bokk benn baay. waaw te sëñ Touba gënu ko ndey ndax seen ñaari ndeyee bokk ndey. kon bu ko neexoon ne ko sama doom yi bàyyi nga du ma la topp. waaye gisut loolu daa topp sëñ Touba. bi ko sëñ Touba dénkee yoon wi amoon na 1000 chances pour jéem koo détourné. dégg nga waaye defu ci dara ngor rek ak loyauté la dox ak moom. li sëñ Touba am lépp ginnaaw bu ko sëñ Touba amee ci yoonu murit bu fanaanee ci sëñ Touba bu ñu xëyee Cerno am ko. yoon wi murit wi dëkk bi ci gën a rëy. Touba la. waaw dëkk ba ca gën a rëyaat tege ca Daaru Muxti la. mooy deuxième capitalu murit. jumaa ji gën a rëy ci yoonu murit. Touba la. waaw jumaa ji gën a rëyaat ci yoonu murit. Daaru Muxti la. màggal gi gën a rëy ci yoonu murit Touba la. màggal ga gën a rëyaat ci yoonu murit Daaru Muxti la. kon Ceerno loyauté da koo may wala da koo xañ. may na ko macha allah. kon Diomaye boo toppee Sonko loyauté loolu lay jariñ. te loolu dafa dem ba jural dara. waaw waa Daaru mooy Sonko bi muy woote yoonu Pastefam gii. waaw waa Daaru dañ cee teel a dugg. muy ñoom Pape Mamadou Seck. waaw ñi njëkk a dugg Pastef. sëñ Abdou Mbacke ñoom Cheikh Omar Bamba Diop. ay ñoom sëñ Mbacke Lo ay ñoom Cheikhouna Bey ñooñu dañoo ñëw bari ci parti bi. Sonko toujours day témoigner la waa Daaru ne. ils sont loyaux dans l'amitié. waaw defe naa loolu tubaab bi de noonu la koy wax. maa ko dégg Sonko wax ko waxati ko. te ku nekk dégg na ko ci moom. day wax waa Daaru moom ils sont loyaux dans l'amitié. te pourtant lii ma wax xamu ko. waaw maanaam lii ma wax. mën naa waat ne bu ko Sonko seetaanee tey lay doog a xam ne. maanaam mbir bi nii la demee. te teewul waa Daaru maanaam ndéem maam Thierno yi seen sëriñ rek. waaw ndéem dañ leen di tudd Thierno rek loyauté bi dañ koo jël. kon ñu mën xaritoo lañ. macha allah kon. Diomaye na delluwaat ci dunduk Thierno Ibra Faty. su ko defee dina réussir addina réussir àllaaxira dina am way wudul jeex. te lu fanaan ci Sonko bu ñu xëyee boo xoolee Diomaye am ko te même bu neexee Sonko bu ko naqaree. kon dellusi waatal te xam ne loolu ñu la jox. du aw kayit wu ñu la jox waaye misaal mu rëy la. macha allah jërëjëf honorable député Cheikh Bara. Cheikh Bara. dese nañu 12 minutes. dañuy ñëw. ci Cheikh Bara gars yi dañ ne Cheikh Bara moom léegi am nañu bari dañuy jonguru sax léegi. sa page Facebook. di xool lu Bara yi bind. gars yi dañuy xëy di jonguru. parce que say xibaar moom léegi gars yi ne nañ weddi xibaar yi Bara wóorutu man ma demee ba journaliste yëpp. toog naan waaw Cheikh Bara ko bindu Cheikh Bara moom. ku fiable la moom source bu siir la man ci laa ne Cheikh Bara nag kon léegi nag man yëf yi jaaxal na ma Cheikh Bara da nga bind ne Amadou Ba Diomaye da ko recevoir discrètement loolu boobu ba nga ni ci la nit ñi di wax ku ne nag interprété na dem nañ sax bay wax ne premier ministre fan yi la passé bi muy wax
ba kii woon daan ne Amadou Ba di wax ministre de l'agriculture pour daan ne premier ministre Amadou Ba gars yi indi nañ comparé kii bu mel noonu daan ne ndax nekkut ni da doon lancé pour wane ni yëg na affaire yeeg yooyu ak tamit maanaam daal nit ñi daal coow li nee na kur ci Amadou Ba mi nga xamante ni bii ak la président Diomaye waxoon yëpp nga xam ne gars yaa ngi koy partagé fan yi ci kii yi maanaam daal sa poste boobu jaxase na dëkk bi lu waral poste bi ak tamit loo ñu ci mën a leeral. waaw poste bi man maa ko bind. maa bind ne président Diomaye dalal na Amadou Ba ancien PM. discrètement li tax ma bind discrètement nag mooy. ñoom ñaar ñépp dañ ko doon nëbb. ñoom ñaar waaw Amadou Ba moom li ma mën a waat mooy tàgguwut waa parteem. tàgguwu leen kenn tàgguwu te liy firnde ji tamit. mooy bëgg koo def lu discret moo tax Diomaye da koo jox oto moo jax oto camouflé oto yoo xam ne doo ko foogu. banaliser oto banaliser lañ koy wax. mu dem kër Amadou Ba jëli Amadou Ba. waaw yóbbu ko ca Diomaye ñu wax li ñuy wax oto bi delloo ko. te lii ma wax barke alxuraanul karim. mooy li am te Amadou Ba du ko weddi. du ko weddi na ma Amadou Ba weddi wala Diomaye weddi ma ñu xam. billaahi wallaahi gise nañ. danoo gise. yow foo ko waaw di jëw Sonko. di jëw Sonko. yow noo yëgee lii. waaw fi mu toll nii yow Diomaye moom. waaw lu mu def ma yëg. xanaa kay man lay neex mu neex ma génne wala ma bañ a génne te Abdoulaye Daouda Diallo la njëkk a dalal. te am na lu mu proposé Abdoulaye Daouda man nag daje bi sax léegi dafa am lu ma ci xam ne mënu ma koo wax tey. waaw parce que sunu loi bii nu dugal muy L29 bi dafa bokk ci ndaje mi. li ko waral. loi bi waaw te su ma ci waxee day am loo xam ne du nga ko wax heure bii nañ bàyyi ba loi bi jàll. su boobaa ma wax leen dëgg ndaje mi lan moo tax loolu. waaye daf cee am loo xam ne Diomaye day wax Amadou Ba pour mu wutal ko ay nit dajaleel ko opposition bi ñoom Barth ñëpp mu buub leen indi. loolu la bëgg. loolu la Amadou Ba war a def waaw. ana Mimi ma. Mimi daa échec naa ñëw ci Mimi dégg nga te man dafa am lu ma jaaxalit mooy Diomaye dafa dalal Abdoulaye Daouda Diallo. Diomaye dafa dalal Abdoulaye Daouda Diallo. ne ko dugal Diomaye président mu ne ko duma ko mën ndax Mimi. waaw mu ne ko kon demal FDR. FDR waaw. ok man loolu jaaxal na ma FDR kon lu leen Diomaye di dajaleel ay nit même loolu la wax Amadou Ba. dugal Diomaye président mu ne ko non non du ma topp ci Mimi. xam nga. waaw mu ne ko kon demal FDR. FDR. man kon ñoom Khalifa. waaw te FDR seetlul. men nee nañ APR ca la bokk Abdou Mbow doo ngay seen muy dem FDR. te Abdou Mbow Abdoulaye Daouda Diallo lay liggéeyal Abdoulaye Daouda Diallo Diomaye lay liggéeyal. moo tax seetlu leen diggante APR ak Abdou Mbow xaw naa am distance. waaw seetlu ko waaw am na distance. léegi Amadou Ba nag xaw ma nangu dana nangu xaw ma du nangu waaye demandé na ko mu dugg FDR pour mu mën a mobiliser foofu opposition bi yëpp. andil ko ko. parce que Diomaye xam na ne Mimi Touré doxul. parce que Diomaye dafa convaincre Karim Wade Karim ne ko Mimi problème la. Mimi Touré nag man bu la neexee nga weddi ba. waaw ba ngay ànd ak Macky Sall maa ngi sol mbasee bu meuf defe naa ca Seneweb. waaw ku ko seet di nga ko gis ma ne la Mimi giñ naa ko ci sëñ Touba nii laa la ko waxee woon dama ne la giñ naa ci sëñ Touba Macky Sall boo demee liggéey ak moom ba pare da lay wor wax na nit moo tax man xibaari pale aw ma ko tey de. wax na nit ne ko Mimi mii bàyyi koog man du ma ko jox affaire bi. Mimi Touré ba mu demee ba campagne bi jeex ba mu ñëwee Macky nu mu ko def da koo wor Mimi Diomaye da koy wor da koy billaay da koy génne ci affaire bi. da koy génne. kum neex nag weddil bu leen neexee sax bind leen communiqué léegi saaga ma waaye Mimi Touré xam nga waxoon naa ko boo dof loo da nga dem kaso ci nguuru Diomaye. Diomaye dina ko seppi ci bagage yi taxawal leneen mooy li Alpha Thiam di théorie noonu. loolu la looloo waral ndaje mi léegi. su Mimi riposté. Diomaye dossier bi la koy indil. dossier da koy yóbbu kaso. te lii ma wax ni bindal denc Mimi Touré moom dina am distance ak Diomaye parce que Diomaye xam na ni lii doxut te élection yaa ngi ñëw. yaa ngi dégg. waaw loolu mooy li am Mimi moom bu xanaa mu nangu arrière ne si proviseur laa woon toog muñ. mais su riposté. Diomaye da koy toroxal tëj ko. maa la wax lii nag te billaay dalay am na Mimi riposté xool man nag yéenewuma ko kaso moo tax ma koy wax lii. te xam naa ko moom fu ñu ko xañee place mu mer gedd buy mer di gedd Diomaye di ko sànq. moom Mimi Touré nag man maa la wax lii te bind ko nga denc ko Diomaye bi mu toogee ak Amadou Ba da ko ne ana sa frère Amadou Ba ne ko non du sama frère sa frère la yow. mooy Sonko. waaw kenn ku ne naan sa frère la.
man dara duma ump man lii du tey de Macky Sall daan naa xam ne xibaaram de. waaw. bu la sa frère. waaw ñiy wax li kii affaire ay góor jigéen ñi. waaw sanction yii la moo tiital Jomaay mu yaakaar ne Amadou Ba mën na ko ci lijjanti daal. ok. xam nga mooy sanction yi ñuy wax naan lii. waaw mu bëgg a wane ne Jomaay du problème Sonko mooy problème bi. loolu la ko Amadou Ba loolu la gëm ne Amadou Ba mën na koo doxal extérieur. waaw. loolu la ak indil ko opposition bi. sant ko ne ko demal FDR dugg fa. gën a boolewaat opposition bi ñëpp foofu après nga indil ma leen. ak sunu loi bi am na ci lu ñuy wax loo xam ne du ma ko mën a wax. mais lii ma la wax nii mooy li am Amadou Ba nag man li ma jàpp mooy day nax Jomaay. da koy nax. waaw xam nga Jomaay ñëpp gone lañ ko jàppee di ko nax. Mimi Touré ak ñëpp. dañuy nax rek. Abdourahmane Diouf mii am na vocal yoo xam ne day wax Jomaay defe naa tokaar mooy lan tokaar. tokaar moom. loolu la wax. waaw. loolu la wax. daal ne ëpp ma ambition politique. Abdourahmane mii moo ko wax Jomaay. dégg nga te mi ngi ay audio ñoom dañ koo jàppe gone. léegi nu mu tuddati. Amadou Ba waaw dafa ragal Sonko. dafa ragal Sonko. waaw xam nga man Amadou Ba mas na maa toog ak moom. këram moom mi ngi may dégg. waaw mu ne ma comme yow am nga baatin dama lay laaj ab Sonko est-ce que nit kese la. billaahi Amadou Ba moo ma ko laaj. barke alxuraan. moo ma ko laaj. yaakaar naa lii mas naa ko nettali sax. ma ne ko lu tax nga laaj loolu mu ne ma man li ma jaaxal ci Sonko mooy bi ñuy bokk nekk impôt. waaw yii di xew nii. moom dama ko daan junj. nga ko doon junj. waaw mu ne ma est-ce que moom amul yu muy gis ak yooyu daal. billaahi Amadou Ba moo ma ko laaj. kon xam nga nit bu demee ba yaakaar ni kii du nit kese. waaw même boo ko joxee xaalis na ko songal. du song. day xalaat. du song. Jomaay moom. xam nga Jomaay ak Amadou Ba ak Sonko dañoo bokk nekkoon ci bureau di liggéey. waaw Jomaay xam na Sonko mais Amadou Ba moo gën a xam Sonko Jomaay. xam na ko. te Amadou Ba ñemewul Sonko mystiquement te Amadou Ba dafa mystique. mystiquement ñemewul Sonko. ñemewu ko. ñemewu ko. ok loolu mooy affaire bi ba pare tamit lii am nii. ñoom Cheikh Omar Anne yëgun ko. yëguñu ko. waaw. ok yëgun ko de. waaw. est-ce que sax man Amadou Ba ay jabaram ak i doomam sax yëg nañ ko. waaw parce que moom kenn yëgu ko kenn da ko nëbbu. noo ko yëgee Cheikh Ba. man de Jomaay daal lu mu def ma xam ko moom bay woon loolu na ko leer. li ma ci bëgg a wax laay wax mais li mu wax lu mu def ma xam. ah bon waaw oui soxnaam si demoon ci benn restaurant ba ki démb di génne lu nit ñi dóore di génne ba coow am fa yëg naa ko. di génne lu nit ñi waaw yëg naa ko fii waaw. di génne lu nit ñi. soxna su ndaw si kay moom loolu la waaw. fii xaw ma nan restaurant yi damay bañ a tudd yëfi jàmbur di si publicité. ñu ne na ñëpp génn ndax soxna sëñ bi soxna kii bi président day dugg fii. gars yi gedd di mer di indi problème foofu. ah bon waaw rakkam ji jël xaalis bu bari bi di ko jox ki ci TikTok bi mannequin bi xam naa ko. am na ci problème Jomaay sax. damaa bëgg Jomaay xel mi daal xam ne lépp lu mu def xam naa ko. waaw rakkam daa am benn tiktokeur bu mag bu nekk fii boo xam ne da koy jox alal ju bari ba Jomaay xaw cee dal ci kawam. waaw. Cheikh Ba lii ma la wax yépp maanaam maa ko wax. yaa ko wax. waaw say waxaat. te duñ ko weddi de. duñ ko weddi de lii ma wax yépp ñoom ñoo ko def. lu def ma wax ko fii. waaw bu arrangé Sonko rek ma wax ko de. ndax buñ ko kompaloo rek bu ma ko yëgee rek wax ko moom man kay sama leneen nag sama yoon nekku ci. waaw waaw. lu jëm ci Sonko. yoole rek. Cheikh Bara temps bi jeex na tàkk nag temps bi jeex na waaye réew mi xam nga réew mi jaxasoo na nag. waaw FDR am na ñu fa nekk yaakaar na ay opposant lañ. waaw ndeke ñu ngi ci parti pouvoir waaye yëguñu Mimi Touré day ñëw fekk la nga toog mu ne la kaay ànd ak coalition Diomaye ñoo nekk ci pouvoir bi nga dugg di xaar poste ñu ne la tijjil ay TikTok di saaga. xam nga yow ci parti opposant nga nekk te yëgoo ko. Diomaye toog ci palais bi yaakaar na mi ngi ci moo nekk chef d'état ndeke mooy chef de l'opposition te yëg maanaam xam nga la Waly Diouf ne woon Diomaye mooy chef de l'opposition barke sëñ Touba Diomaye day opposé wu Sonko comme chef de l'opposition di complot di teg affaire di dóor Diomaye opposant rek lay ànd opposant dong la sax réew mi la Waly Diouf ne woon ku nelaw yeewoo àllaaxira waaye fi ne tataay yi nekk ci réew mi bis yi maanaam liñ ñee jaxasoo
bi jëmoon bari daa jëm Wakaam bi jëmoon Wakaam jëm Tëngéej bi jëmoon Tëngéej jëm Dakar ku nelaw doo yeewoo sa arrêt réew mi benn tata moo fi yëpp jëm fu leer ñëpp xam ne fi mu jëm leer na mooy tata bu Sonko mooy bi Sonko yor moom boo yéegee mën ngaa nelaw fi mu jëm la jëm te bu soobee yàlla dana fa yegg yeneen tata yi nag dañ la fii la jëm boo yeewoo ma baa ma yeggee yeewoo Cheikh taa bi jeex na tàkk. incha allah. mais Cheikh Bara sànni Macky Sall. non waaw Macky nag waroon naa cee ñam dara xanaa. waaw mais temps bi nag jeex na xanaa da loolu kii rek. mais temps bi waaw léegi kon ñaari baat laa ciy ñam mooy. waaw PDS. bu leen kenn gëmloo ni. waaw. kii wu Wàdd la ñuy def ci centenaire Wàdd. déedéet. lu ñuy def. nax nu profitoo ci ànd ak Jomaay coalition ku bëgg a feete santaay Wàdd ñaanal ko yàlla te doxal. lu ci am lu ci bëree bëri ay discours politique lay doon yu mel noonu. da bëggoon naa cee yaatal. waaw te Jomaay ma kii nu mu tuddati Karim sax yoreel nañu xaalis xamaa xamul ba xam Jomaay loolu lu mu ci xalaat. waaw léegi. léegi maanaam Macky Sall moom. waaw nee na réew mi li fi xewoon ay terroriste lañ nangam. waaw loolu li ma ci bëgg a wax rek bëriwul. mooy bu ko tubaab yi ne woon ban rapport moo maanaam ban enquête nga am mëne ba mën a xam ne ñii dee ay terroriste lañu woon. waaw du am moom du ko génne. te président doo waxi mbedd. dégg nga parce que enquête moom ñi dee kenn enquêtul. moom mu ne ay terroriste lañ lu ko wax. xalaatam doo nga lay wax kon. loolu benn la. ñaareel bi ci des kon ci gàttal rek mooy Macky Sall waxut ak nun ndax nun fekke nan. waaw bi nguur gi bëgg a daanu Sonko toog fii ci WDN bi ci seesu parteem ne nguur gi bu ko kenn daaneel bàyyi leen Macky Sall yeggale. waaw loolu fekke nan ko. fekke naxoon Macky Sall waxut ak ñun ñu ko fekke woon. fekke nan fi Sonko nekkee ca xeex ba. saa buy xeex moom candidature ma ko ñor. mu ne focus 2024 loolu ñun yàgg nañ ko wax. waaw. xanaa nag du ne focus 2024 ba 2024 élection yi war a am nii daaneel nguur gi. dañuy dem élection gagné ko. kon ñun Macky Sall waxut ak noonu. waaye xam nga kan la Macky Sall yi waxal. waaw borom xam-xam yi topp Sonko. bind leen seen histoire yi ngeen am ci Pastef. kenn ku ne sa histoire personnelle. bi nga amoon ci combat bii 2021 2024. waaw bindal. dégg nga. waaw ku nekk ci yéen Pastef sax na bindal boppam histoire bi xewoon. témoignage yi am. parce que comme dañuy dund ñiy soppi yëf yi. bu nu deewee ba gone yi ñëw fi lu ñuy wax. macha allah nan ko bind. te teg ko ci yax yu wóor. këng balaa ñu ko balaa gaañee falsifié. jërëjëf falsifié sunu histoire yi. loolu képp. laa ab lu ba ciy wax. loo xamante ne moom il faut nu bàyyi ko ci xel. jërëjëf voilà. merci honorable député Cheikh Bara Ndiaye.